Financial action yi ni ni quoi instant bu gëna mu xaw deugal lool la quoi yow sino haka entraînement wa ñu ci ko mais ba son deugal na rek waaw keung rek na boy keung ba ma ñamal rek dara son ni tuddu borom sayre bu xoso wi rap sarab banaw muno ma dab mal tay ma rap banaw nangul sama fan seng bu laacce ki rap rawna la yagna mal la borom bu xoso bi Kay kam xétalé la rek man suma jappalé wu ba
Tay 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 tay
tay gi legi ndax tay la marché ah way yow talata yi wessi yep la jom ko di wa bobu dama lool mel nga pose ndank rek way pose ba jeex ah libération bi jeex ah baxna dina la ko jox seydou ah seydou waaw ah ok mani lool ma la denko le mom la yitté wo ah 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 eh waxuma la li way eh li nga ma denkul li dama la wax ma fotor mako fotor mako ya ma gëna xamni sama xaaliss la lay doy jongama am wuy ma nak bor xaju suñu digënté ma la ko may 20000 francs yi nga natte ko contane na nak yatwa dal dal na fam dan dal ko la nga dan def defate nga ko ah waye wuy ma doomu nday ah ma wa design fi mu genn ak yow mom tok na de jongama sa grand bu ba ngi ni deg wa deggal li xana ba sa toket passé eh baye to ma wa design rek ma nga ci asalem ci ruxam di frejé di def luko saf ak luko neex yi lay def ak yenen nam wul seydou wa ma ngi ñew mom da sizom la yore di kepati luko neex tan bay deg Souleyman la wax hein mané wa 20000 francs yi ma la denko wa la bëgg nga joxat mo 20000 francs yi ma denko wa man nak seydou yaakar na jot na nga yobbu mo hôpital ci lan man dafa melni sama fièvre papa bi daf ma dal luy lol alzheimer bi ko dal man dafa melni daf ma dal de man damay jik legi yore ben affaire tek ko fen duma xamati fuma ko tek gaaw faté ba ci man de ñintu yu ne le temps ma genn dem ci salle waxam gonga ma dugg ci defna jaat na ci bus bi ñu xam xamatuma sax fuma ko tek wurna wur worana gisumako legi xam nan lañuy def instant yi dama solo ba pare dama fi baña nek di wur wur bu metti ta lamay ñak kon bu boowa yaay ndi baye ba mu joge na taba ta xamna tay sax man may teki xam nga bon wërseug la sama ñew mu neex han mo piquer la ginaari hein dafa la ci ginger eh en fait ah amla si nga bal 20000 francs yi man fogon na ni sax do mako laj legi waye dafa am fumu ko duggal legi dag makoy bal ba suba ci ngol so ñewi fi dina la ko fay am luma la ci tegal sama xarit nga seydou han gi nga sa mbirum jox bobu doli bobu ngay wax man dama ci neex ko mu yow xam nga luma sol sama 20000 francs la sol 20000 francs xaju sunu digante yow sama xarit sama lepp nga lolu romb nañu 20000 francs rek han xam nga la la lay dama la ko joxone legi lajat lako legi jox ma sama 20000 francs legi kon legi xam nga nu ñuy def bi ngay ngenté sa doom bi ñi dem di jindi xar dafa manké won 30000 man mako motali won legi saisir na 30000 yow nda tolo mo won 30000 man na nda tolo mo la won ya ma déssel 10000 eh sëru 30000 do ko saisir ci 20000 francs yi dé ya ma yoral 10000 sa jiko mako pay yoy la bëgg ah! Te xam la la wax du mako pay eh bu ko jox dama la faale yak mako pay ma ba tuddé mako pay dama lay door ma dooré ma mbëkk lay door ma wax fu tuddé yow bo ma dooré ma mbëkk mako pay la gën fi yalla ko xam yow waxo yow ya bon mako pay yow mi bëgg saisir sama xaaliss yow mako saisir xam nga bi xam na la jara xam nga bi do xam nga ko baax do ko ci ndal eh seydou sama 20000 francs sa new bi boko doore ci dal fatou la la wax dama ko moy fat yow du xam na ma jappa sa jottu yow la tey sa jottu ni na wa jow mo dir yow kay la ma jox yow ko la fek grek xam mo gumo am lay tam nan la wara wax ko ko muy def yi eh ma ni jamm man seydou amul ben problème dugg ci kërëm di man ko ci fat ay nit buñ mën ta takali ko dañuy and sa yalla tax am lay tam mi mo nekku ci deug am nga ko la waxal musna la mopil am nga ko la wax yow xam nga luma la yegal jongoma ki nga wara waxal nit di nga argan gis kan gis sa bir kër di ko talaxal di sogg ak mom seydou mi ku ko fekk mu xena ablay kan lan la ko wara may dimbali ba ablay kan mi la mom bi nga wara waxal mom mo wara ñew ba kër ak ki di xex ak mom yow li war na la man li yeb xam na lan la
li yeb xamna la jëk taxawal tay bu fu maxu pay neewon sama dé li du fi am tay yow dimbali do ko pay way maxu pay man ko ma wér yow seydou xam nga luma lay yëgal dafa am lo xamni bop yow xam nga lay mo toy am lay kan mais amul ben toy du ko sax toy du ko toy ki mu na na bolé pa tak organiser luko seydou wax mo ñu mo pay ñu ma tal yow ko jëgal rek mo la toy pay ñe mel na mu na man xam na yow di seydou man dina la maxu pay Bayna borbi amatuma 20000 francs cekal na la ko